waaw suñu Xaadim tey dañoo bëggoon nga indil ñu daaju mag ñi ñu tudd si ñenn. waaw sëñ Moussa Diop. sëñ Moussa Diop moo jàng Amad Zulay ma bithar fi amaziyati kayma taqud asima min raziyati Amad Zulay ma bithar في المزيات كيما تقود أسيما من الرزيات أما سليما بيزار في المزيات كيما تقود أسيما من الرزيات قلبي وزن بهجتي وواجهني الهدايا بالمبررات. Tubaarkalla. waaw sëñ Xaadim sàkku nga ñu daaju sëñ Cissé nan la jànge sëñ Cissé rum naa bu dee rum naa bi moom am na diggante rum naa wajjatu bi shukri wajhi lil karimi wali يذوق مرحمة منه من الحين أرجو برحمته المهداة سيدنا زوري مدينته دار الرياحين أرجو برحمته مودات سيدنا زوري مدينته دار الرياحين دار مدى ما يذر هذا هيروني هودا يزاني الدار دار الحق والدين خبات كوني يا عبد الله خادمه وكونه لي يوم الحشر والدين. waaw sëñ Xaadim bu ko defee nga daal ñu jàngal ñu daaju sëñ Abdou Kenn. صلاحي بفضل الله ذي اللوح والقلم به جفت الأقلام لم تنحني غلم فداني إلهي بالذي كيد مضى وما أمني سوء وما أمني ألم رضيت عن الباقي وعن خير خلقه ولم ينحني مكر ولا جور من ظلم محى الله ربي ما نحاني من الأذى وما أمني عار ولا نار أو ندم سقاني إلهي ساقيا مغن مكرم وما أمني خوف ولا ما الورى صدم شكوري لباق أشهد الجند أنهم معي في اغترابي عند مجر مع القدم جلالي بمالي بان في عام جيش شرب جليل الكفاد الكيد والدرب زمامي بحد الجند دام إلى ذوي الجار والتضليل عونا من العلم إلى نصرنا قد صارعوا مع خيولهم وخاف العدا منهم ومالوا إلى السلم إلى الله قد وجهت كلي مجاهدا
بذكر وشكر مع ملادمة اللقم لقد جاءني في داقل العذكر الرضا ولي قاد ربي موخ جل الجيش بالنقم يؤمني الرضوان من كل وجهة ولي قيد يمنى الذكر والخط والقلم. waaw sëñ Xaadim nga jàngal ñu daal di sëñ Moussa Gueye Ndar ci Jasaawu Shakoor. fekkoon na taalib ya góor ca weela mu romb bu góor ba góor bu yàlla yeela ba mu amee juróomi weer fi baare di dugg xalwatu di ñaan lil bari seytaane dem ruuxale koog nasaraan yaa naa leen jaat lay fexe fii soodaani tubaab ba yónnee fa wisit lu kër ga di seet ba ak doom gis fa teerek war ga ca moomaat la yàlla xar seen xol yaa def ca ragal Cheikh Bamba soppi xel yaa ca mooma at la yàlla xiir borom Ndar mu wóolu sëñ Tuuba mu wuy ji leen Ndar Bambaay bal maam Cerno Ibra Faate mu wuy ji Ndar di nuru gaynde baati mu boole ko waaju ñu naa Demba Kebe tubaab banaa leen Bamba lay fa bi abee mu dem bana noor ba yër leetar ba nee leen garab wanqaas ba mooy tiitër ba danaa fu leen wanqaas ba dajji buut ba sànni ca àll ba tasaare tool ba maam Abduloo kalaame koog borom Ndar ak Ibra Fatim Saar ñu dëkke dër dër njorto ko lambi jur beri wi ñooro mbaa Seexu Maalik ba imaamu ñooro mbaa Seexu Abdu Xaadiri Tijaane maxare Samba Sadio fi jiraani ca moomaat la tan ca noon kalaame Seexi Bawal ngir bëgg a fay lislaam jër baat ba moo jébbalu woon dem tuubi ndeyam di jooy mu naa ko tuubi ruubi sëriñ Babacar Thier gaan sëriñ Momar Mbaane Mbay sëriñ Aliou Diouf Lambaay ñi li ko daane. waaw sëñ Xaadim gannaaw ba nga jàngee njàng mag ñi ba noppi wala ñenn ci mag ñi ñoo soxla woon daaju sëñ Abdou Khadir Diagne. maam comme daaj ñi nga xam ne dañ fay nekk ni di jàng daal sëñ Abdou Khadir Diagne. qalbi lahu fi itaabil jismi takraaru li annahu lil huda wan nuuri jarraaru yaluumu jismiya daban fil juluusi bila ilmin wala amalin wan nafsu qarraaru ma zaala lil xayri yad'uuhu wa yakdibuhu wa lissaadati daban wa qarraaru yaluumuhu wa huwa fi qaarin wa fi kabalin bi idni rabbi wal mahbuusu mibraaru. tubaarkàlla gannaaw ba nga jógee si daaju sëñ Abdou Khadir Diagne nga ñëwal ci daaju sëñ Moussa Niang Koul. Moussa mu baax mi allamani bi qawlihi ilayya albayta rafi'an bi almardiya allamani bi qawlihi ilayya albayta rafi'an bi almardiya la shakka fi kawniya bil amini bi wa bil kitabi wal amini ملكني الأمين والأمين كتاب باق جاءني تامين. tubaarkàlla gannaaw ba nga jógee si daaju sëñ Moussa Niang Koul nga ñëwal si daaju sëñ Xaadim Thiam. ndeysaan sëñ Xaadim. أطاب للممرك الأوطاني باق أعاذني من الشيطان أطاب للممرك الأوطاني باق أعاذني من الشيطان بدأت بسم الله والرحمن وبالرحيم مالك الأضمان فتح من سماته الفتاح بالمستوى سماته المفتاح. tubaarkàlla gannaaw ba nga jógee si daaju sëñ Xaadim Thiam nga ñëwoon si daaju sëñ Moussa Ñing bu Thiès. جمعت لي ما لم يكن ولا يكون لممكن يا من لو كن فيكون جمعت لي ما لم يكن ولا يكون
لممكن يا من له كن فيكون ملكتني أنت الملك والملك ما لم يكن لملك أو لملك سقيتني إلى جنان بمياه غيبك يا من قاد لي خيرايا شكتني نجمي جندك يا خير جار قد مكست عندك شكرتني عند جميع جندك يا خير جار قد مكست عندك. tubaarkàlla bi nga jógee si Moustapha Gningue bu Thiès balaa ñoo génnaat Thiès dañu bëgg nag indi daaju sëñ Moustapha Seck bu Thiès. waltaxmi daari an الفجور والفسق والباطل في الدهور وارد الوباء والبلايا كلها عنا وطيب شربا واكلا وجل حريما آمنا وكن بإذنه كفيلا ضامنا واجبل الخير من الجهات أتيت وكفيان الآفات. tubaarkàlla gannaaw ba nga jógee ci sëñ Moustapha Seck bu Thiès nga ñëw daaju sëñ Ibra Gueye bu Thiès. علمني بقودي إليا البيت رافعا بالمرديا لا ذك في كوني بالأمين في وبالكتاب والأمين ملكتني الأمين والأمين كتاب باخ جاني تأمين خاتمة المراجعات بالختم هذا القد جعلني الله تبارك وتعالى. tubaarkàlla sëñ Yande Gueye. وليكامل محمدي ترموي مدي ko rikar ba janoog melom wi gis naa jëmmam mu ja dégg wax ja wax ko moom it ma wax mbir ma wax ma gëm ko waaye du tee manaa ko namm naa la borom Tuuba yaakaar ji bëgg naa la. tubaarkàlla gi dégg nañ Cheikh Ra Thiam bu iftaraxee kuréel day am er mu jàng er ba mu jàng ko matal faw dee ni nga jël ci tuuti rek. alhamdulillahi alkarim dil minan ala ishtighali bi furudin wa sunan shakartuhu li annahu qad saaqani li watanin bihi nafa maaqani wa qaadani ilay bittahalli min baadi ma hadaba bittaxalli وجرني في إلى العلوم والفوز بالعمل بالمعلوم. tubaarkàlla dañu ñu daaju sëñ Abdoulaye Diakhoumpa. حق البكاء على سادات أمواتي تبكي الأراضي عليهم كالسماوات حق البكاء على سادات أمواتي تبكي الأراضي عليهم كالسماوات أبكي عليهم وأرجو في البكاء غدا رضوان من فيه غابوا بالحلاوات يا لاف نفسي على فقد الأكابرهم غابوا لرب دعاهم للعلوات. tubaarkàlla macha allah sëñ Mountakha Gueye am na air bu muy jàng bu neex air boobu indil ñu ko ni muy jàng sëñ Mountakha Gueye. Mountakha يا جملة قد صلثوا بضلالهم من لم يكن ولد له أو والد يا جملة قد ثلثوا بضلالهم من لم يكن ولد له أو والد أخرجتموني ناطقين بأنني عبد إلهي وإنني لمجاهد xam naa daaj bi xaw naa ko gën a teewlu ci yaay bi. tubaarkàlla dañ ko mixé mag ñi sax dañ ko mixé ñekk ñaar ku nekk xam na ni ginnaaw bi duggee ci xale yi léegi doo duggaat ci mag ñi. mag ñi dañ faa bëgg a duggaat tuuti sëñ Bara Bolé Mbaye. البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات حق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات أبكي عليهم وأرجو في البكاء غادا رضوان من في غابوا بالحلاوات يا لف نفسي على فقد الأكابر من غابوا لرب دعاهم للعلوات. tubaarkàlla sëñ Seck Ndiarème am na tamit heure muy jàng nga leen ci. waaw xam nga sëñ Modou Seck day roy sëñ
Baye Serigne Diop Baye Serigne lay roy Baye Serigne Diop moo naan inni uxaatibu nasara turra fi ardihim li malikin mutarra tayaqanu bi annani lillahi abdun xadimun li rasulillahi wa annani ma ziltu da tabarru'in min kulli man bilkufri du tajarru'in wala udahinu dawi tanassuri in shaa man yamunnu bit tabassuri. mi ngi tëjee mooy alaaman bi nga xam ne jàngoon nga ko ñu bëgg nga indil ñu ko suñ ko yeesante mooy jamilu bi nga indil jamilu bi rek. jamilul muhayyadakiyul hijaa mabarrun maa zulli kulli tari jamilul muhayyadakiyul hijaa mabarrun maa zulli likulli taarix. tubaarkàlla macha allah di ko jaajëfal bu baax a baax mu nekk Serigne Khadim Samb fii ci diwaanu Mbour Asna Vision TV daal di koy seet si woon ki nekkoon ci kàddu gi Cheikh Abdoulaye Guèye ànd ak suñu ngañ joon ñoo ngi jaajëfal bu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu